tey nag SENEWOOD TV ci ambiance Ngeweul dafa daal def déplacement ñëw fi xam mooy diwaanu Parcelles Assainies unité 7 lu leen gisee buntu kër gi ma taxaw ngeen xam buntu kër artiste laa ñëw su ngeen gisee fi ma taxaw xam ne ay ndaanaan laa fekk si ndax ne naa la Jibi gisee maama kenn dootu ko présenté ci àddina ko xamu ko ne dégg nga ko kooku di rak ci Pendo gisee waaye rak la it ci Demba gisee ba tax na tey dafa woote fii ci Parcelles Assainies ne naa la xale yaa ngi siifee fu ne xale yi takku na ni naanaa xale yaa ngi defante ba mu neex fii rupuj puuj na tey du ma defee Jibi gisee gi ni ak xale yi jàmm waaye tey dañoo ñëw Parcelles daal di gis Parcelles yëpp daal di mobilisé wu sa moroomu géwél yëpp daal di mobilisé wu ñëw fekk si la te tey nee naa la maabo yee ay te bu maabo wootee rek dafay neex ba tey la nga xew la tey ba xale yëpp daal di def ni Parcelles neex daal. waaw Asoudia nii lañ ko defee chaque année man chaque année dama def sama anniversaire le 20 janvier waaw di si woon ñëpp nag di gërëm ñëpp ak ñu ma wuy si ñëpp waaw parce que tamit xam nga lii dafa neex ngéwél dafa neex parce que ñun lu ñu doon dañ ko bëgg pire man nag maa ngi gërëm waa Parcelles yëpp maa ngi gërëm waa àdduna waa Parcelles 1 ba 26 nuyu waa Géejawaay waa Pikine bàyyiwuma fenn parce que tey guddi gi ku ne dina ma wuyu si te balaa nga xam ni nañ ma wuyu si rek lii après doo leen ko seetaanee di nga ko xam te gars yi ñu ngi wàcc nag waaw ñu ngi wàcc lu mag xam naa ni dañ doon def suba gi rek di bégal suñu xol parce que ñun lool lii lañu am suba gi ñun ku si anniversaire ñun ñëpp muy tëkkat sabar yëpp ku si anniversaire doo xëyee suba gi midi maa bi 11h da ngay génne sabar yëpp fecckat yi wax naa ne ko ñoom Modou barke unité bi Baye Yaba gars yi Baye Fall yëpp ñëw nag tey damaa kontaan damaa bëgg Asoudia tey dama kontaan tey samay jigéen wuy si ma ñi ñëpp dañoo jóge fu sori ñëw waaw dëgg neexul daal man daal lu may wax bariwul dama bëgg ñu bàyyi ba waaw ba ngoon rek. waaw mais dañoo gis xale yi tey dëgg neexul ñu daal lay dar ni dar men dara xale di siifee fu ne cool maa ngi ni dëgg neexul mbëng mbëg ndeer bi dëgg neexul kan moo toog ci cool mi ne. waaye Jibi lii neex na kii lu mu def si cool bi neex na ndax nee naa ñun daal namuñu Lamine Naar daal mais Jibi kii kàlla. kii moom doo ko gisee moom mooy këkk ñu koy gën a xam si alsan moom yàlla def na nekkoon na si man bu yàgg yàlla def lu rafet ba tey ji heure bu ma xewlee daf ma ñëwal mu nekk ku baax nag mu doon rakk ju baax rakk ju ma bëgg mooy jëmm ji. kii nag mooy Baye Sidi doomi nday aimé moom tamit sama doomi nday la sama xarit Baye Sidi toj nga fi de
waaw caatu groupe bi tamit mu ngi nii Ada kii tamit mooy caatu groupe bi moom tamit yàgg na si torop waaw dama bëgg rek gars yi def ko mu gaaw rek waaw dëgg neexul waaw balaa ngi nii tey balaa moom mi tamit dama ko tuddee bis bi moo tax tey mu ñëw moom tamit waaw nekk xale yu dosé moom tamit mu nekk ku baax waaw dëgg neexul Jokunda ngi nii kii moom ba ma jàppee sama anniversaire bi tey moom moo si jàpp mook sama doomi nday vie moom moo si jàpp chaque jour muy xëy fajar ñëw sama kër di ànd ak man ma yóbbu ay carte ci marine waaw Jokunda ngi nekk ku baax borom unité 13 dama bëgg Jokunda waykat la de ak mën a way guddi soirée ba du yomb de Papa Mbengue tamit moo ngi nii moom tamit def na fi lu ne barke de moo Njaay la ma indil ñeenti junni mu nekk ku baax tamit nit kenn du ko xeeb bal bisam moom xeebalu ma sama bis benn yoon te heure bu mu xewlee maa ngi fa Papa Mbengue loolu dëgg. yow boo xewlee Jibi Gissé yow boo xewlee maa xewle Parcelles xewle kon waa Parcelles àdduna kii xewle dafa bokk ci man Parcelles boo yëpp samay booy lanu boo yëpp samay gaay lanu man Papa Mbengue ku ne xam na ne Parcelles amuma fekk kenn problème barke Ahmadou Bamba lu waay xewle maa ngi ci muus bi na puus ne waay lu waay xewle maa ngi ci kon Jibi Gissé bu ayee dañuy ñëw muy ku baax nag tey yëngu leen damay ragal ñu nettali ko gaay ku fa teelul ñëw doo am place balaa Njaay mii nu ko tuddee moo ngi koy préparé Papa Mbengue moo ngi koy préparé man nag Jibi Gissé tey nag naa ñëwee ak doole bu ma ñëwee rek nga xam ne ñëw naa barke Ahmadou Bamba naa ñëw bu nu fi yàlla bàyyi fekk ak tal ñëw defanteeg yow lu baax ñibbi ana Jekunda kaay Jokunda ngi joo kaay ma ne kii sama booy la mbasa waay kii sama booy la Jekunda muy wa déglu ma mu way lu neex moom rek laa ko jox mu wayal Jibi Gissé waaw sama booy la di way lu neex nag joo nga ne ay waay Gissé ma booy Gissé ma bo waaw jom nday darajey baay fulaak fayda borom a koy nettali borom Gissé ma booy yee way naa laay ay waay jaramba wooy tey laa lay wayantoor Gissé ma bo alba bo Yaasin Jaale waaw ay waay jom nday ay waay bëgg naa la ana Ada Ngeweul mbaay ay waay man de way naa la waaw ay la yale waaw ndeysaane waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku ne xam ne ni Jibi Gissé sama mag la sama xarit la ba ma xewlooy barki démb moom laa njëkk a gis ci tëggkat barki Serigne Touba Mbacké xoolul la ma am xoolul la ma ñàkk nee naa kii ca kaw ca kanam rek xoolul sama alal xoolul sama xaalis te saa yu ma xewlee moom laa njëkk a gis kon Jibi Gissé ca kaw kanam Xadi Njaay dafa xew fu mu dem leen fa boos lii mënu ma ko woon ñàkk bañ a def ndax nee naa la Jibi Gissé jaral na waa Boubacar a ngi nii te Fatima a ngi nii Séri Demba moom mi nga xam ne tam moom mu sëy si kër gi ba tey yàqu fi dara ma ñëw kër Ngeweul a ngi nii kër Ngeweul a ngi nii dama bëgg
Babacar dama bëgg nga ñëw wax ci affaire yi tuuti. kii mooy Babacar Fadia nee naa la kuy mën fecc ba ñëw ci Babacar da ngay toog nee naa man ci kii laa jàngee fecc Babacar a ngi nii barki Serigne Touba xale bu ñàkk ki ñaan Babacar a ngi nii waaw Babacar. waa Khady Ndiaye li nga wax lépp dëgg la barki Alxuraanu Karim Djiby Guissé dafa doon ku baax bëgg ma sopp ma barki Seydina Mouhamed nekku du kii daal du triser Khady Ndiaye Djiby Guissé dafa baax bëgguñu lu soirée la jóge woon démb mais man dama tëddoon dina dafa ma woo téléphone ma ne vive dem barki Seydina Mouhamed Khady Ndiaye dafa xew fu mu dem def fa bët